Sénégal Tunsu. Salaamaaleykum sama gaay waaw gaay avant seen émission Lébone lipone tàmbale na leen di ñaan ngeen abonné su fekkee ne ko bees nga ci chaîne bi te bul fàtte ba si kolos bi activer notification bi pour nga bañ a rater benn vidéo jaajëf waay. Lébone Sénégal bii benn waay la waa ji maanaam complexe la moom nitu kersa la dem seeti benn tonsam mais dafa rus ay doomu tonsam gars yi toog nañ ci kër gi mais moom rus na wax ne dafa bëgg a dem ci toilette bi waa ji dawal noonu di ko muñaalee ba heure tëdd ñu boole ko benn boy bu tudd Modou ñoom ñaar ñu ànd dem tëddi Modou tëj bunt bi jël caay bi doo ko ci biir toilam déglu leen mu bu baax waa ji tëdd ba 1 heure du matin jug biir bi commencé yëngu nag mu xam ne instant bi pexe jeex na mu dem laal loke bi fekk booy bi tëj buddi ba jël caabi doo ko ci biir coiffeuse bi waa ji toog muñ xoolal lu nekk def na ko geste bu ne mu jël benn mbuus jonkan ci def ci 4 kilos 500 jël mbuus bi takk ba mu dëgër di wëndeel pour sànni mu sori mbuus bi jeex na tàkk ci kaw plafond bi kaw miir bi waa ji tàllam bi gis business yi rek ne tey laay dee rek yee Modou jugal 10 000 ngi nii bu ñu yow bu ñu laajee ku def lii nga ne yow la Modou jox ko 50 000 ne ko nan nga def ba def lii ndax sama baay yaruma ci lii nii. Salaamaaleykum sama gaay leen di ñaan ngeen abonné su fekkee ne ko bees nga ci chaîne bi te bul fàtte ba si kolos bi activer notification bi pour nga bañ a rater benn vidéo jaajëf waay. Sénégal Tunsu.